44.com. ñu ñàkk ci suñuy naataangoo jeunes yu bari lépp lu ko waral ay leader yi nga xam ne ni dem nañ ba convaincre jeunes yi ne nañu ñàkk seen bakkan ci loo xam ne ay intérêt crypto personnel la. c'est la jeunesse sénégalaise la ñu faral ci loolu tey ñuy wax ak ñoom benn message di leen wax ni mënuñu compter plus de 70% ci population bi ñu ne ñun ñooy yaakaaru askan bi ba pare souvent ñu ci faat ay bakkan yu bari te mujjul fenn histoire nag mi ngi répété wu fii ba 2024 incha allah jeunes yi war a def le bon choix non pas juste pour sanctionner. nan la ñuy defee le bon choix nekkul juste rek wàcc ci mbedd bi di rayante déedéet parce que xeex bi lu mu metti metti ci bureau de vote yi lay mujj te souvent Olof Njaay day wax ni kuy jëmbat garabu musiba dina jafe loolu nga yendu ci keppaar gi. tey jii Sénégal benn bopp la kenn waru ko xar ñaar parce que manipulation yi ak amalgame yi am mën na xar ñaar Sénégal te jeunesse bi du loolu lay xaar ci ñoom. tey nan la ñu war a mën a def nañu dajaloo daas fanaanal bi lan lay undu ñun ñëpp képp koo xam ne amagoo possibilité dem voter demal nga inscrire ci liste électorale yi war a ibbi le 6 avril ba 6 mai donc ci loolu lañ leen di woo comme ni mu ko waxee woon sànq xeexaluñu pour benn parti politique Sénégal la ñuy xeexal jeunesse bi tey nekk yaakaaru Sénégal taxawaay bi ñuy xaar mooy sagesse taxawaay bu ñuy xaar mooy intelligence taxawaay bu ñuy xaar mooy royukaay yi nga xam ne mag yi sanc nañu ko fi. boo nee bëggoo coow am yow mi nekk njiitu réew mi yaa war a wone le bon exemple nu muy wone le bon exemple mu def de sorte que respecter droit respecter liberté askan bi. Sénégal du moomeelu benn nit Sénégal du moomeelu benn askan mais Sénégal moomeelu sénégalais yi la. parce que loolu buñ ko xamoon tey war nañu joxaat droit sénégalais yi nga xam ne ay baat dañ cee rot ngir lan défendre démocratie tey bu ñu bëggee Sénégal développé caaxaan yii la ñu war a arrêté nañu bàyyi jeunes yi ñuy jël di leen gëmloo ni combat bi sur le terrain rek faaw ngeen ñàkk ci seen bakkan jeunesse bi nga xam ne moo nekk yaakaar da nga ko war a yar da nga ko war a teg ci yoon pour ëllëg mu mën a diriger réew mi. action yi ñu commencé teg d'abord mooy jikko. parce que Sénégal même bu ñu amoon tamit ressource naturelle adduna bi yëpp nekk biir Sénégal jikko yu rafetul Sénégal mënta développer donc ci loolu la ñuy inciter sénégalais yi ci loolu la ñuy woowaat ndaw ñi dañu soxla une alternance économique boo xam ne dañ koy sentir ci vécu sénégalais yi quotidiennement soxla également une alternance générationnelle très responsable pour développer le Sénégal ci ginnaaw non pas le président Mohamed Ben Diop mais ci wetam parce que booy diriger dëkk nga ne nit kaay boot sama ginnaaw ñu liggéey loolu nekkatul liggéey exploitation la le président Mohamed Ben Diop collaboration la woote kaay leen ñu dajaloo ñu liggéey pour Sénégal jëm kanam. Sur la Sénégal 44.com.